TV pour jot suñu bépp vidéo ñu ngi lay ñaan nga bës abonné te bañ a fàtte it cloche de notification bii tax nga mën a am accès ci bépp vidéo Ifada TV. yéen mbokki internet Ifada TV pour jot suñu bépp vidéo ñu ngi lay ñaan nga bës abonné te bañ a fàtte it cloche de notification bii tax nga mën a am accès ci bépp vidéo Ifada TV. salaamaaleykum Sénégal salaamaaleykum àdduna waaye te salaamaaleykum suñu mbokk internet yi safoo rek di safoo rek di seetaan lii di seen chaîne Ifada TV di leen ziar di leen baalu ak te di leen baal ak di ñaan yàlla rek mu boole ñu baal seen émission al umma la fii ci Ifada TV comme na ma ko faralee di leen ko waxee rek al umma nekk émission boo xam ne dañuy yëngu ci lii di la troupe islamique maanaam bàyyiwuñu dara ñu ngi ci xaadir yi ñu ngi ci murit yi nekk ci laayeen yi nekk ci ñaseen yi bàyyiwuñu fenn daal nekk aussi ci tëggkat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa laa waroon a njëkkee sax al umma nag tey ñu yéen a ma gën a xam ñu ngi waajal liñ naan màggal Tuuba bi 18 safar gi al umma ñëw doxantu nag fii rek ci Caaroy ñëw fekk fi suñu ndaw rek bu ñu naan Ibrahim Ndiaye nekk koo xam ne day yëngatu ci wàllu xasida Ibrahim maa ngi lay nuyu. waaw soxna Marie maa lay fay di kontaan trop ci invitation bi bu baax a baax di nuyuwaat waaw ñoo bokk plateau bi ñëpp. macha allah Ibrahim tey nag ñu ñëw al umma invité la fii ci seen chaîne Ifada TV tey ñu lay laajte Ibrahim buñ la doon laajte kan mooy Ibrahim loolu nag nekk na question boo xam ne jafe na torop pour nga répondre ko mais rek dañ lay ñaan nga sóobu ci tuuti rek wax ñu kan mooy Ibrahim. waaw kan mooy Ibrahima fi mu toll nii moom xanaa moom amul Ibrahima moom fi mu toll nii xale la amagul jaar-jaar bu ñu mën a kii mais mi ngi dem daara ay 2005 2006 yooyu Touba Guédé Bousso ci ku ñuy wax Sëñ Abdou Khadir Diop waaw ñu doog nañ fa am nañ fa 2005 ba ay 2012 daal lañ ñibbisi bu ñu ñibbisee nag ñu ngi dugg ci école yi waaw ba ay 2015 daal lañ am BFM ñu toll nii ci formation lañ nekk. macha allah Ibrahima nga am parcours bu am solo nekk ndaw dugg ci wàllub daara depuis 2005 ba nga duggee ci daara ji nan nga doon dundee nekkin nga foofu ca Touba. waaw daara ji moom taw feexoon na trop donte bi ñuy dem xale lañ sax mais commencement bi moom mënul ñàkk moom parce que commencement bi moom di nga xaw a saali tuuti mais bu demee ba si biir moom waaw da ngay dem ba miin foofu xam day mel ni sa kër waaw daara ji moom neexoon na trop. waaw te jëlee nañ fa tawfeex daal bu baax a baax. macha allah Ibrahim donc dañuy soobu ci mbir yi rek comme na ma la ko waxee woon ba may door li ma bëgg rek nga may ma mooy Mariama bi fut si donc dañuy tàmbalee foofu rek wàcc ci suuf incha allah. fusi bi safil hasanat sayyidatan lil muhsinat مريم فوت مخنات عند الذي لم يدرك فسي بسرف الحسنات سيدة للمحسنات مريم فوت مخنات عند الذي لم يدرك كن فيكون لك قاد خير رسول الانتقاد وبك فاز ذو اعتقاد ولم يكن بمشركين لم يخف عند المؤمنين كونك بالمحسنين يا أم خير محسنين معصومة من سركين يقودني لمدحك مع الكفال الخنوك فسي ببزر مضحك كل تقي مدرك واجهتك اليوم بما يديم لي قوتا بما إلى دوائس بما من خير خازد الركيم
أنت سلالة الكرام ما أمنا وكي حرام وأنت ذات الاحترام بلا انتعال سلوكي سكى ربنا الكريم سأنك زورا لا يريم ابنك نال ما يروم إن الذي لم يدرك رمت بذا من بكي ردا يديم قربك من رب ذات البكي موت الهدى والنسكي بالله ذي كن فيكون طلبت منه أن يكون لكن نساء ركون وأن يتيب من سكين يا أم روي المالكي يا أم جال الحالكي ابن كلاب هالكي عند عليم مسكين بارك فيك الجلال وفي ابننا في دلال بما يخلد الحلال لقارئ ممسكين هديتي خسي بلا رد كما تقبلا عند الكريم قبلا من جدك المستبرك هديتي خسي بلا رد كما تقبلا عند كريم قبلا من جدك المستبرك. macha allah Ibrahim neex na torop di la remercier aussi ci li nga ko commencé waaye nag du ñu ne murit rek te du ma fàtte nuyu kañ naan seeni fay nekk sama homme de l'ombre macha allah fay biram penn waagaan maa ngi koy nuyu di ko ziyaara di nuyu sama papa ju baax jooju Birago moom mi nga xam ne moo ma doon ñaax tout chaque jour rek naan ma al umma gisaguma murit yi papa naka al umma murit yaa ngoogo murit yi teer si nañ rek ngir a waajal li nga xam ne mooy 18 safar gi waaye duma fàtte nuyu rek la famille Ngom bàyyuma kenn Mouhamed Bamba laa koy dooree ñëw ci tonton Ibrahim tonton Malick ñëw ci sama mama Khady ñoom ma amee bàyyuma kenn Ibrahim nga nekk ndaw di yëngu ci wàllub xasida tey ñu bëggoon xam xasida yi nan la dikkee li nga jaar daara Touba moo tax ngay jàng xasida wala da nga judd fekk say waajur di ko def wala passion rek la boo xam ne dafa ñëw ci yow nan la dikkee exactement. waaw peut-être mën naa wax ne ñaar yëpp la parce que sama côté waajur moom koñ bi ma dëkk moom xam nañ seen murite ak yooyu yëpp waaye daara ji tamit si la bokk parce que ma moo ko lay alxuraan du ñëw yóbbu benn daara boo xam ne arabe lañu jàng ak français yooyu foofu presque mën naa wax ne man maa fa njëkk a rajas parce que damaa ñëw jour layatu xadri may rajas ba ci yàgg sëñ bi ñëw ci lañ commencé def kuréel waaw kuréel moom nekk na loo xamante ni lu ma bëgg la moom loolu moom si gën a dugal daal moom bëgg naa ko trop. macha allah dañ naan lépp loo xam ne dañ ciy sóobu te mu nekk loo xam ne passion la ci yow yàlla dala ciy jàppale ndaxte doo ci séentu dara tey jii ñu gis ne ci yoonu pa sëñ Touba bi am na ay ndaw yu bari yu ci nekk ñoo xam ne ñu ngi jéem di taaxirlu ngir am ngërëmam tey jii yow ba doon conseiller sa moroomu xale yu góor yi wala sa moroomu xale yu jigéen ñi képp ko xam ne day yëngu ci l'islam ban conseil nga leen di jox. waaw conseil ma leen jox xam nga murid moom daa baaxoo dafa am loo xamante ni dafa ko baaxoo ñëpp xam nañ ko mooy ndigal murid moom loolu mooy seen base xam naa seetlu naa ne moom ku ci topp ndigal daal moom li ngay yuut lépp di nga ko bëgg sama moroom mi xam nga ñun moom demaguñ fenn waaye loolu daal xam naa ko moom ku ci topp ndigal rek moom di nga àgg fi nga war a àgg soobee yàlla. macha allah yàlla baax na di ñaan yàlla rek lépp loo xam ne yéen a ngi koy suub ci tarixa bi yàlla jàppale leen ci jàppale mboole mi jullit rek incha allah Ibrahim fan nga ñuy génn laat. ala rasuli babil wusuli linayli suli ahmaru ay salli dawama wasi salama
وسر خلاما لوبناي يا زليرادا يا زليفادا خلصادا لبيدناي قنديدا سنديدا سنغتيدا بلا ناي سفيتي فاي بلا جفاي طيب مسائي طيب خداي يا ذا الوجود كل بجودي واجعله جودي فوق الآلاء هب لي ودادا كل مرادا يا من أفادا بلا كراي هب لي مرارا كني غرورا عبدا سرورا لكل راي واسكت كلامي ومكلامي بلا ملامي ولا امتراي سد لساني نبي جاناني سفي أحماني وزد براي سازادا ديرا لخوتا ميرا فلتك في جورا لمن يوراي أنقذني علي من الدلال وبالحلال خلي سراي قني دابا قل الكتابا واقبل ما تابا يا ستيراي يا خير ربي خير مربي طيبت قلبي بعد جيراي صل وسلم على المتمم وكل ياسم بلا انتهاء macha allah sëñ Ibrahima xasida yi am na solo torop di ñaan yàlla rek mu wéral baat bi bàyyi la fi ba ci kanam bàyyi fi mboolee mi jullit incha allah tey ñu nekk instant bi nag ñu nekk ci waay caay pour 18e safar Ibrahima ñu nekk ci période boo xam ne mbas mi di coronavirus mu ngi ci dëkk bi lan ngay ñaax sa mbokku taalibe yi nga xam ne ñu ngi jublu ci màggal gi. waaw li ma waxoon sànq rek xam nga ndigal li si mënta joxe mooy ñuy takk masque ci 18 safar gi màggal gi yëpp waaw foofu laa koy bàyyi rek ñu toppaan ndigal li rek ndigal moom si la lépp aju moom ku ko topp rek moom waaw doo di nga ci gis sa njëriñ bu baax a baax te murit moom ndigal la baaxu ndigal moom jëfe rek waaw. macha allah dégg ngeen suñu ndaw bi di Ibrahima li mu wax nee na ñu topp ndigal yi comme que Serigne Mountakha nee na rek ñu soli masque rek bu ñuy dem ca foofu ca bërëb bu sell ba di Touba donc rek nañ topp ndigal yooyu sol suñuy masque rek bépp mesure de barrière boo xam ne rek teg nañ ko ñu respecté ko al ifaada nag mu ngi waaj nag màggal gi bu baax a baax sax incha allah ñu leen ci waajal rek ay surprise yu mucc ay rek ay surprise yu rëy sax laa bëgg a wax incha allah yàlla mën na ko yàlla def donc rek yàlla nañ ci yàlla yóbbeeg jàmm ñu fekkee ko te tal ko rek incha allah Ibrahima nag ñëw ci njëkkatallu émission bi ñu lay wax rek nga tëj lan ngay tëjee. waaw di santaat bu baax a baax ci invitation bi di la remercier sa émission bi moom émission bu am njëriñ la surtout kii bi ñu toll nii moment yi ñu toll nii ak dëkk. waaw léegi Ibrahima lan ngay tëjee ci wàllu xasida yi lan nga ñuy tëjalee.
كلام خديم الله يمل سماءه تنازل عن قول وفعل ونيات كلام خديم الله يمل سماءه تنازل عن قول وفعل ونيات بآدمي من كل لداء ونور دليل لقلبي دجاني وخيراتي فيا رب ماتعني بسر العرف ونوري بقلبي إن دجاني وخيراتي فيا رب ماتعني بسر الحروف ونوري بقلبي عند جهلي وخيراتي. macha allah Ibrahima am na solo trop yàlla na yàlla wéral baat bi waa kii bi moom baylaat bi rafet na de bii moom bëggal naa ci seeni ci màggal bi nu may def ba am ci. baylaat bi moom seeni sama waaye bu fekkee bëgg na ko rek moom xam naa dama koy sumi jox ko fa. incha allah yàlla baax na sama mbokk internet yi fii la ñuy jaar nag tëj suñu émission di leen sant di leen gërëm yéen ñi safoo rek di seetaan seen chaîne Ifada TV waaye it sama nuyoo dama koy dooree bii paa rek sama ñaari caméraman yu ñaaw lii rek seeni fay waaye it ak Alioune Dieng sant ak ngërëm ñeel na leen yéen ñi nekk samay homme de l'ombre rek macha allah lépp loo xam ne jekk na ci plateau bi rek ñoom la waaye it damay nuyu sama góor gu baax googu ñu naan ko bàyyi laxaat seen aw ma sa fay yow it taxawu nga ma fa mu war a taxawee rek Ousmane Bodian maa ngi lay nuyu di la gërëm di leen wax ne nag al umma mu ngi fi ba léegi rek képp koo xam ne rek bëgg nga toog suñu plateau ñu invité la nga wax rek lépp loo xam ne rek soxal na la waaye nag nay jëm cib l'islam rek cib Seydina Mohamed wala suñuy maam yu baax ya ñun nag ñu ngi fi rek di leen xaar suñu numéro de 78 537 04 19 képp ku ma ci woo rek incha allah di nga ma jotate dinaa la dalal sama émission incha allah di nuyu tamit rek sama tailleur bi nga xam ne mooy jaar chaque jour fu yaa ngi fii rek Souleymane Ba aw Massa Faye seen émission al umma la woon. man tamit il faut ma gërëm de. vas-y. waaw maa ngi gërëm sama famille bu baax a baax parce que lu may dugg lépp ñoom ñoo may soutenir bu baax ñoom il faut ma gërëm leen doog di tëj émission bi. macha allah donc suñu waajur yooyu rek nekk ay waajur Ibrahim ñoom it ñoo ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm moom nag dafa fàtte woon a gërëm seen waa kër ñu ngi nuyu la famille Ndiaye nag donc di leen wax ne seen émission al umma la woon fii ci Ifada TV bu leen ko kenn nettali. TV pour jot suñu bépp vidéo ñu ngi lay ñaan nga bës abonné te bañ a fàtte it cloche de notification bii tax nga mën a am accès ci bépp vidéo Ifada TV. yéen mbokk internet Ifada TV pour jot suñu bépp vidéo ñu ngi lay ñaan nga bës abonné te bañ a fàtte it cloche de notification bii tax nga mën a am accès ci bépp vidéo Ifada TV.